asalaamaaleykum dafa am benn vidéo bi ñu publier mi wax ci musique mu nekk nag tontu boo xam ne ñoo ngi ko defoon depuis août 2021 yàlla dogal daaw ci août wala septembre 2022 lañ ko doog a publier ci chaîne bi mais audio la boo xam ne tasaaroo na ñu bari jotoon nañ ci bien avant yàlla dogal démb ñu publier waat ko mu am ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw man li may jaaxal sax dama naan ñoom dañ dul seetaan vidéo yi ndax li ngeen ni layee ay ya ngeen ni layee yañ leen non parce que li ngeen layee lañ leen jàngaloon ne leen loolu fa la yàlla wax ci musique aaye boobu ñëw na la ca yàlla wax leer na ca joxe nañu référence bi kenn ku ci ne mën a dem xooli ko am ñoo xam ne dañuy ñëw naan waaw musique dafa xaraam gis naa ci ñuy bind ne musique mënul dagan mu nekk loo xam ne moom lu jéggi dayo la te man li may wax dafa yomb gis nga yéen ñi ñëw fii di commenter gis nga ñi ngeen di déglu ak ñi leen jàngal ne musique dafa xaraam kum ci mën a doon laa wax kum ci mën a doon àdduna du yàgg ba mu jox leen benn aaya bu yàlla tudd baatu musique gis nga baatu musique ci boppam dafa amut ci alxuraan baatu musique amul ci alxuraan ba yàlla di ko xaraamal àdduna du yàgg laa wax bañ jox leen benn aaya bu ñuy wax ne musique dafa xaraam baatu musique sax laa wax de àdduna du yàgg bañ jox leen benn aaya bu tudd baatu musique àdduna du yàgg bañ jox leen ko rawatina nag aaya boo xam ne baatu musique dafaa ñëw baatu xaraam ñëw fa xanaa kon lii lu leer la dama ne ku mën a doon nag te ku ko loolu jaru sax may nekk na ay ku ko maam ku ko mën a indi munul nekk te kenn munul araamal musique teg ko ci lu leer ci njàngaleem yàlla amul ça n'existe pas waxuma leen yéen ñii ñëw fii di commenter de ña ngeen di déglu ak ña ngeen yaakaar ci xam-xam ñoom laa wax te ñooñu ngeen di déglu te yaakaar leen ci xam-xam téere yañ leen jàngalee loolu ña ko bind sax ñoom suñ dellu siwaatoon fii duñ leen mës a wan fu yàlla xaraamalee musique faaw ngeen xam ne li ñu leen jàngaloon fii ci aada du islaam loolu sunnisme la muy njàngaleem ahlu sunna wal jamaa faaw ngeen xam ko ñoom ñooy xaraamal lu yàlla xaraamalul musique dafa xaraam football dafa xaraam ay góor takk chaîne dafa xaraam yor xaj sa kër dafa xaraam góor takk or dafa xaraam ay li ñuy wax góor sol soie dafa xaraam loolu ñoom ñoo koy jàngale góor takk lam dafa xaraam yooyu ñuy wax noonu ñoom ñoo koy jàngale te yii ma lim nii àdduna du yàgg yii ma fi lim yëpp de waxuma musique rek de yii ma lim nii yëpp du ñàkk am na yeneen yu ca des de waaye yii ma fi lim nii yëpp àdduna du yàgg ba ngeen gis kenn ci koo xam ne da ngeen a jàpp ne xam na dara ku leen mën a indil benn aaya bu yàlla waxee ne yooyu benn da cee xaraam laa wax benn da cee xaraam du mës a am du mës a am ak lu mel ni statut dafa xaraam statut waxuma xërëm de statut ak xërëm ça fait deux àdduna du yàgg laa wax ba ngeen gis kenn ku ñëw taxaw indil leen benn aaya bu koy xaraamal du mës a am te balaa maa def di ñëw sax ci wax ci musique dama leen wax ci mbiru xaraam ngeen xam gis nga yii ma fi lim nii képp ki nga xam ne moo wax ne dafa xaraam ku mën a doon kooku dafa sosal yàlla kàcc te ëllëg safara la jëm maam ki ko wax dafa sosal yàlla kàcc te ëllëg safara la jëm du samay wax de alxuraan la ñi ñëw naan day firi aay nu mu ko neexee dañuy caaxaan man damay wax joxe référence ne leen dem leen ngeen vérifier wax naa leen maintes fois su may wax ci mbir dem leen ngeen déglu li may wax du ma wax mukk di sànni lu ma wax damay indi référence su ngeen ñëwee di ci waxaat loolu moom day ñëw di gën a leer nit ñi di gën a gisal seen bopp di gën a xamal seen bopp
te dama ne amul ku ngeen jàppee ku xam dara kuy dund ci kaw suuf ak ku dee ku mën a layal ci njàngalem yàlla ci islam. loolu amul. loolu sunnisme la du islam. lañu leen jàngaloon du islam, sunnisme la. te képp ku xaraamal lu yàlla xaraamalul sosal nga yàlla kàcc te ëllëg safara nga jëm. alquran la. dem leen surat 16 verset 116 117 yàlla wax ne wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala allahi alkadiba laa yuflixuun mataaun xalilun wa lahum azabun alim. yàlla mu ne bu leen wax li seen làmmeñi di melal ci kàcc di wax naan lii dagan na lii xaraam na ngir sosal yàlla kàcc. yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sosal yàlla kàcc duñu réussir. ne dinañ ci am maanaam poñet mu néew waaye danañu am it te danañu am duma yu metti. kon képp ku wax ne musique dafa xaraam wala football dafa xaraam ma dolli ko ci de takk chaîne góor dafa xaraam, góor takk or dafa xaraam, soie dafa xaraam, ay yeneen yi ñuy wax yor xaj ci kër dafa xaraam. yi ngeen di wax yu bari yooyu yëpp ku ko wax ku ne yaa ngi sosal yàlla kàcc te ëllëg safara nga jëm. te moo ne yéen lii lañ leen jàngal parce que lii ay àtte la te diine yàlla moo ciy àtte. yàlla mooy daganal, yàlla mooy xaraamal. yonent bi ci boppam ci diine du ci daganal du ci xaraamal. léegi nag lu yonent bi amul ci diine naka la ko ci nit mën a amee? yonent bi li yàlla daganal loolu la doon jottali moom, loolu mooy li dagan. li yàlla xaraamal loolu la doon jottali, loolu mooy li xaraam. mais moom mënta daganal ci boppam dara wala mi xaraamal ci boppam dara, rawatina ak di daganal ci nit dara bay xaraamal ci nit dara. su ngeen demee ci alquran ci surat 66 yàlla lu mu ko wax, yaa ayuha nabiu lima tuharrimu maa ahalla allahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. yàlla dana ko yow bi nga xam ne dañu laa xibaar, mooy yow bi ñu solo, lu tax nga xaraamal ci sa bopp loo xam ne dañ koo daganal ci yow ngir bëgg lu neex say soxna, ngir sàkku loo xam ne maa ngir sàkku ngërëmal say soxna. lu tax nga xaraamal ci sa bopp lu ñu daganal ci yow? da ngeen di dem ngeen gëstu ji njàngalem yàlla, ngeen settantal téereb yàlla, settantal alquran. képp koo xam ne mu ngi tëral ab àtte boo xam ne yàlla jàngalewu ko, kooku ku weddi la. li ñuy wax yéefar dëgg mooy kooku. te alquran la, du samay wax. yàlla dafa wax ci alquran surat 18 verset 26 ci mujjug aaya ba mu ne wala yushriku fi xukmihi ahada, moom du bokkaale kenn ci àtteem. yàlla moom it moo wax ci alquran, yonent bi moom su daan àtte lan la daan àtte? yàlla lu mu ko wax, wa an ixkum baynahum bi ma anzala allah. te na nga àtte ci seen diggante ci li nga xam ne moom la yàlla ji wàcce. yonent bi moom ci boppam soo demee ci alquran moo ko doon jottali. lan la yàlla wax ci alquran ci àtte ci lu dul li nga xam ne moom la yàlla wàcce? wa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humul kaafiruun fa ulaika humul faasiquun fa ulaika humul zalimun. képp koo xam ne da ngay àtte ci lu dul li yàlla wàccee, yàlla nee na ñiy def loolu ay yéefar lañu, ay saay-saay lañu. te yàlla moo xam ne saay-saay si ñooy naafiq yi. li wax ne innal munafiqina humul faasiquun, ay naafiq lañu. yàlla mu ne ay tooñkat dañu, te yàlla ba tey moo xam le ne tooñkat yi ñooy yéefar yi. moo ne wal kaafiruuna humul zaalimuun, woy weddi ñooy woy tooñ yi. waaw léegi lii leerul. yéen ñu jàngal leen lii, nit ñëw di wax li yàlla wax, ngeen ñëw fi naan ay musique dafa xaraam ak musique mënta dagan ak waxu caaxaan yoo xam ne teguwul fenn. yéen li ngeen jàngal lépp di ay caaxaan. imagine leen yàlla jàngale ci alquran suratu luqman mi surat 31 verset 6 yàlla wax lu leer naññ ci ab aaya, benn nit ñëw ne waaw aaya bi waat naa ne yàlla musique la ciy wax. yéen ñu jàngal leen loolu ngeen gëm loolu di ko répété di ko gëmloo nit ñi
te loolu di ay caaxaat yu mat sëkk ñu naan ay diw moo ko waxoon xanaa xamoo kii diw. bépp diw bu mu mën a doon bu wax lu wuuteeg li yàlla wax li mu wax du dëgg. bépp diw bu mu mën a doon su waxee lu wuuteeg li yàlla wax li mu wax du dëgg. gis nga fii ñaar moo fi nekk dëggal li nit ñi di wax weddi li yàlla wax wala dëggal li yàlla wax weddi li nit ñi di wax te man moom jarul ngeen di sonn képp ku wax lu wuuteeg li yàlla wax ku mën a doon li mu wax du dëgg ku mën a doon nag. yow seen nit ñooñu rusuñoo weddi yàlla rusuñoo weddi waxu yàlla ragaluñoo weddi yàlla ragaluñoo weddi waxu yàlla yéen ngeen sóor naan kii xanaa xamul diw moom maa ngi seen ñooñu ñoom xanaa xamul kii yàlla. ñoom ñoo leen bind wala yàllaa leen bind ñoom ñoo leen di wërsëgal wala yàlla moo leen di wërsëgal. yàlla wax ne wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi li yudilla an sabilillahi bi gayri hilmin ba fa aaya boobu yam ñoom ñu ñëw ne diw nee na waat naa ne aaya bi yàlla musique la ciy wax waat naa ne aaya bi yàlla musique la ciy wax yàlla daa mënta wax musique dafa ragal a wax musique da ko rus a wax dafa am kum ciy sóor ba léegi nit moo ñëw ne waat naa ne yàlla aaya bi musique la ciy wax loolu nekkul ay caaxaan yu mat sëkk. yàlla mu ne am na ci nit ñi koo xam ne day jënd ay xadiis yu neex ngir réerale ci yoonu yàlla ci lu dul xam-xam xadiis bu neex xadiis bu neex mooy lan da ngeen foog ne yéen baat bu neex la ñuy wax comme koo xam ne day wéy di neexal baat la huwal xadiis du loolu de xadiis li muy firi wax wala discours wala récit. tey gisee yàlla dogal na envoyé nañ ma am na ko ci envoyé boo xam ne dañoo indi aaya boobu def parenthèse dugal ci musique ak chanson xeetu yëpp yàlla gu toll noonu yàlla bu ne am na ci nit ñi koo xam ne day jënd ay xadiis yu neex ngir réere la ci yoonu yàlla ci lu dul xam-xam xadiis yu neex ay wax yu neex loolu du baat bu neex naan diw dafa neex baat dafa mën a wëy du loolu de ay wax yu neex yi nga xam ne moom ngeen di dégg da ngeen koy dégg fii ci Sénégal ku bëgg sëñ diw doy na jaamu yàlla ku ziyaara ji diw sa yaram xaraam na safara ku gëm diw mucc nga soo demee ci sunnit yi ci seen téere yi dañuy def xadiis yu neex yooyu dañoom dañ ci maa loolu sa fa la juddoo li ñuy wax bisu arafa ku ko woor wax ca ay njëriñ bisu arafa ku ko woor wax ci njëriñ yu baree bari yoo xam ne yàlla waxu ko de yàlla weeru koor ga mu digle sax waxu ca lu mel noonu juróom benn fan après koor ku ko woor mel na ni ku def nàngam ñaan gii ku ko def nàngam ñu ne leen naafile gii ku ko def nàngam ñaari raakaay fajar moo gën adduna ak la ca biir du xeeti yooyu ngeen di wax léegi yooyu ku ko wax loolu mooy wax yu neex loolu mooy xadiis yu neex yàlla mu ne am na ci nit ñi koo xam ne dafa jënd xadiis yu neex ngir réerale ci yoonu yàlla ci lu dul xam-xam borom baat yu neex yi ak jënd wax yu neex dara boolewu leen borom baat yu neex yi ñu xam ñu nekk fii par exemple xanaa ko yéen sax da ngeen du xalaat su fekkee ne maanaam wax ju neex jooju da ngeen koo jëmale ci ay wëy seen tajwiid yi ngeen di def loolu du wëy tajwiid du wëy ñi nekk fii ci réew mi di jàng seen xasida yooyu loolu du wëy loolu du wëy yàlla waxul loolu yàlla li muy wax mooy wax ju neex ngir réere la ci yoonu yàlla ci lu dul xam-xam wëykat yi nekk ci réew mi fii seeni baat neex ñuy wëy nit ñi xam leen dañuy woote ci yoonu yàlla bay réere la ci yoonu yàlla kii réere la ci yoonu yàlla kay mooy ab imposteur koo xam ne day mel ni ci yàlla la lay woo te fekk ne woowu la ci yàlla te loolu alxuraan da koo jàngale de te day leer dama koy indi te lii firndeel na loolu la yàlla di wax
ñi nga xam ne ñoo fiy ñëw nii ñi di wax ne musique dafa xaraam nga wan leen ne loolu du njàngalem yàlla wérul ndax yàlla moo wax ci alquran ne moom faram-fàcceel nañu li mu xaraamal ci ñun waxad fassala lakum maa xarama alaykum faram-fàcceel na leen li mu xaraamal ci yéen lépp loo xam ne dafa xaraam yàlla da koy faram-fàcce da koy détaillé ndax da ngeen xamul dara xamuleen lii islam règle bi dagan la exception yi ñooy xaraam moo tax soo ñëwee ci alquran yàlla li mu xaraamal lay tudd ça veut dire que exception yépp da koy tudd exception yi mooy yi xaraam yépp yàlla da koo tudd lépp lu mu xaraamalul nag dafa tàbbi ci dagan léegi gis ñoo xam ne ñëw ne kon léegi kon maanaam nit su deewee mën nañoo taal musique kon mën nañoo nàngam maam musique ñàkk xaraam ak nit dee ñu taal ko lan moo leen boole ak su nit dee woon ñu taal musique quel est le problème musique boobu daa am li muy wàññi ci ku dee ki dee lan moo koy jëriñ ay jëfam ki dee ay jëfam nit ku dee ay jëfam moo koy jëriñ ëllëg yi ngeen di wax noonu ay mbiru aada la ragal dee moo tax fii ci nit ñi deewee ñëpp mel ni ñoom dañoo dee ñoom seen bopp ndax rapport bi ngeen am ak dund mooy feeñ ci rapport bi ngeen am ak dee mais nit ki ëllëg la koy jëriñ mooy la mu jëfal boppam su dee woon ñu taali concert it wàññiwul ca ka dee leen la mu jëfoon moom moo koy jëriñ yàlla mu ne am na ci nit ñi koo xam ne day jënd xadiis yu neex ngir réerale ci yoonu yàlla ci lu dul xam-xam woykat yi dañuy woote ci yoonu yàlla ba di ci réerale ñi leen di wax ne leen yàlla dafa xaraamal musique naan nangam ñu leen di wax ne loolu wérul di indi ay preuve di leen ko tegal ñu koy bañ lii ñoom lay waxal te ñoom ñoo leen di jàngal lii bisu Arafa ku ko woor nii nangam musique day wowal xol nangam ban xeetu musique du ngeen dem gëstu ji jéem a am culture jéem a xam musique yan xeet ñuy wax naan dem concert nangam musique lenn la nañu koy jëfandikoo leneen la te ñoom xanaa yéen musique yi ngeen xam fii mbalax rek ngeen foog ne mooy loolu mooy musique nit ñi di dem ci opéra yi toog di seetaan seeni concert toog fu ñu toog civilisé bay bëgg a dee kenn du yëngu kenn du wax ànd ak seeni soxna loolu dafa xaraam ku koy xaraamal foo koy teg ci ban aaya ñi nga xam ne ñoom ñooy jënd wax yu neex di leen wax naan ku gëm sañ diw ak ku def nangam dem àjjana ku def lii dem àjjana naafile gi ku ko def nangam te lii tax nit dem àjjana mooy gëm yàlla tey jëf lu baax suñ ko waxee mooy jëf ju valide te yàlla mooy valider ay jëf li mu jàngale ci jëf ku bëgg jëf lu baax loolu ngay jëf ndax jëf yooyu ñoo baax lu yàlla jàngale wut baaxut moo tax yàlla bi mu waxee ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jënd wax yu ne am na ci nit ñi koo xam ne day jënd wax yu neex ngir réerale ci yoonu yàlla ci lu dul xam-xam réerale ci yoonu yàlla ci lu dul xam-xam kii réerale ci yoonu yàlla mooy ki cay woote di wax ne day woote ci yoonu yàlla te fekk na ab imposteur la woote wu ca moo tax yàlla di wax ci aaya ba ca topp wax leen wa iza tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka an lam yasmaha ka anna fi uznayhi waqran moo tax yàlla di wax ne kooku di def loolu kooku di jënd xadiis yu neex yooyu suñuy tari ci moom suñuy aaya yàlla ne kooku suñuy tari ci moom ay aayaam moom yàlla kooku day wan ginnaaw loolu rëylu naan ay waxu comme par exemple li muy demee nii wax naan Cheikh Mbacke mii li muy wax teguwul nangam mel ni ku déggul ñun li ñuy wax te waxuñ Cheikh Mbacke ma waxuma sama baay nee na wala sama maam nee na dama ne yàlla nee na yàlla mu ne kooku di jënd xadiis yu neex yooyu ngir réerale ci yoonu yàlla ci lu dul xam-xam suñuy tari ci moom aaya yàlla yi da koy wan ginnaaw rëylu mel ni ku ko déggut ba mel ni nopp yi ay saañ moo ci nekk waaye yàlla mu ne lan bégal ko ci mbugal mu metti ci duma yu metti yàlla lu mu ca teg ca aaya ba ca topp inna alladina amanu wa amilu salihat lahum jannatu naim gaa yi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey jëf lu baax ñooñu ñoom danañu am jannatu naim nga xam ne du wax yu neex yooyu moo leen yóbbu àjjana
ku gëm sëñ diw dem àjjana ku def jëf sàngam dem àjjana jëf jii ku ko def ñu jéggal la yooyu jëf jii ku ko def ñu jéggale sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj loolu yàlla moo ko mën a wax ci diine mais du ay nit te yéen loolu lañ leen jàngal ku woor bisu arafa ku def lii ku def lii ku def lii yooyu ñu leen wax dara wéru ca du njàngaleem yàlla te su fekkee ne gëm ngeen xaddiis yu neex yooyu mënoo leen koo gëm mënul nekk ndax yàlla da koo wax da ngeen dem suratu jaasiya muy surat 45 verset 6 ngeen gis fii surat 31 verset 6 surat 45 fële verset 6 yàlla fii lu mu wax wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi lu yuddilla an sabilillahi bi gayri hilmin am na ci nit ñi koo xam ne day jënd wax yu neex ngir réera la ci yoonu yàlla ci lu dul xam-xam yàlla fële mu wax la lan ne tilka mu am yu mu wax ci kaw dem ba yegsi ci aaya 6 bi ne tilka ayatullahi natluha alayka bilxaqi fa bi ay xadisin baadallahi wa ayatihi yuminuun yàlla mu ne lii de ay aaya yàlla la yu ñuy tari ci yow ci dëgg ana ban xadiis ngeeni gëm ginnaaw yàlla ak i kéemaanam kon su dee ñu gëm ngeen kee day jënd ay xadiis yu neex ngir réerale ci yoonu yàlla ci lu dul xam-xam yéen ñi gëm yàlla laaj leen ne leen yéen ana ban xadiis ngeeni gëm ginnaaw xadiisi yàlla yi kon ki jënd ay xadiisam yu neex ñëw di ko wax yow mi gëm yàlla da nga ko war a gëm yow ndax yow mi gëm yàlla dala wax ne la ana ban xadiis ngay gëm ginnaaw moom ay xadiisam moom yàlla tegal la ci lan ka jënd wax yu neex yooyu ngir réeral la ci yoonu yàlla nga xam ne day mel ni ci yàlla la lay woo te fekk na da lay réeral lu mu yàlla lu mu ca teg waylun li kulli affaakin asiim toskare ñeel na yàlla wax na toskare ñeel na bépp duuraakoon di bàkkaarkat mooy bépp imposteur di bàkkaarkat lan la yàlla wax ci suuratu Luqmaan ci aaya boobu seen gaay di caaxaan naan foofu yàlla musique lay wax te baatu musique nekk fa baatu xaraam sax amul ci aaya ba ca topp lu yàlla wax wa iza tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka an lam yasmaha ka anna fi uznayhi waqaran suñuy tari ci moom suñuy aaya day wane ginnaaw réylu mel ni ku ko déggul mel ni ay noppam mel ni ay ñaari noppam ay saaña ci nekk nga ñëw fii yàlla bi mu wax ne ana ban xadis ngay gëm ginnaaw xadisam moom mu ne toskare ñeel na mooy ña nga xam ne ñooy jënd xadis yooyu di ko wax ku gëm sëñ jiw ku nàngam naafile gii ku ko def bis sàngam ku ko woor ñiy wax yooyu yàlla mu ne ñooñu toskare ñeel na leen muy duuraakoon yooyu mel ni ci yoonu yàlla yi woote fekk ay imposteur lañ woote wuñ ci yoonu yàlla xëy na ci sunnisme la ñuy woote wala ci leneen yàlla mu ne toskare ñeel na bépp duuraakoon di jëfkatu bàkkaar ñoom lan la ñuy def mu ne yasmau ayatillahi tutla alayhi summa yusirru mustakbiran ka an lam yasmaha yàlla mu ne duuraakoon yooyu mu imposteur yooyu dañuy dégg aaya yàlla yoo xam ne dañu koy tari ci moom ba noppi nuur ci réyam mel ni ku ko déggut kon lii leeru te lii yëpp di alxuraan leen lu ci ne nekk lu nit mën a vérifier ay nit ñëw naan leen ay musique dafa xaraam nii nangam ngeen koy déglu nañ leen wan aaya bu yàlla tuddee musique yàlla mu ne lu mu xaraamal ci ñun da koo faram-fàcce baatu musique ñëwul sax ci alxuraan su dee foo xam ne ay nit dañ fay dajaloo di caaxaan góor ak jigéen maan dajaloo fa di caaxaan foofu ngay ku gëm lu mu fay def yàlla bi muy wax ci ibadur rahman seeni melo yàlla lu mu wax walladina laa yashhaduuna zuura walladina laa yashhaduuna zuura lu mu ca teg wa iza marru bil laghwi marru kirama ñi nga xam ne dañuy liggéeyal yàlla te muy dëgg ca ñoom seeni melo yàlla bi mu koy lim daa wax ne ñooñu suñu rombee ay caaxaan dañu koy romb rombin wu tedd doo fa nekk sax naan ñii dañuy caaxaan wala nàngam intéressé wu la du sa mbir jàllal rombal jàll
nekk fa sax di critiquer wala nangam déedéet wa iza marru bil laghwi marru kirama suñu rombee ay caaxaan dañu koy rombin wu tedd kon lii lu yomb la lu leer la damaa wax ne képp koo xam ne jàpp ngeen na xam na dara yii ma lim nii yëpp ñi leen daan wax ne dafa xaraam nga xam ne ña ko bindoon ak ña ko waxoon dee nañu bu yàgg waaye ña ko gëm di ko jàngale ak ñi ko gëm di ko wax àdduna du yàgg bañ kenn ci ñoom indi benn aaya boo xam ne day saxal yooyu ñuy wax waxuma musique rek de yi ma lim yëpp àdduna du yàgg ba kenn ci ñoom indi benn aaya benn laa wax de benn aaya buy xaraamal benn ci yooyu ba keroog ñuy dee nag ba keroog àdduna tukki du am kon yaakaar naa lii leer na te ku ngeen déggati muy wax ne musique dafa xaraam laaj leen ko aaya bu mu fi indi bu ci sóoratul Luqmaan foofu musique amu fa baatu xaraam amu fa te ñoom ñay wax loolu ñoom la yàlla di waxal te nee naa mbir yi su leen ñoroon da ngeen koy def ay débat public kuy ñëw ne indi aaya buy saxal la muy wax def leen ko débat public yi ma lim nii yëpp ngeen xool àdduna du yàgg ba kenn ku mën a doon indi fi benn aaya buy saxal yooyu ñuy wax amul musique dafa xaraam football dafa xaraam góor takk chaîne dafa xaraam góor takk or dafa xaraam yor xaj sa kër dafa xaraam yooyu ñuy wax góor sol soie dafa xaraam nangam yooyu ñuy wax dafa xaraam àdduna du yàgg ba kenn ci ñoom indil la benn aaya bu koy wax ci alxuraan amul léegi nag nit ñi li ci des yéen seen choix la yéenay topp njàngaleem yàlla wala ngeen topp njàngaleem nit ñi nee naa yàlla day yenne nit ñi ñooy yene diine lu ci diis nit ñee ko ci dugal diine li ci yàlla xaraamal lu néew la te da koo faram-fàcce lu mu ci xaraamal da koy détaillé képp ku gëm ne nangam dafa xaraam na leen indil aaya bi ko yàlla waxee mu leer wax may interprétation de aaya man ay référence laa leen jox kenn ku ci ne da ngay dem mën vérifier ko aaya yooyu ñuy wax ne musique lay wax kenn ci ñoom du ci génnee baatu musique kenn ci ñoom du ca fekk baatu xaraam amu ca yàlla lu leer naññ lay wax li mu waxoon yonent bi mooy li am dara ko walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa alfasixuun ci dëgg-dëgg wàccee ne mu jëm ci yow ay aaya yu leer te ñenn duñ ko weddi lu dul faasiqi te wax naa leen yàlla moo wax ne innal munafiqina humul faasixuun naafiqi képp ñooy weddi ne yàlla ay aaya yu leer la wàccee yàlla nag wàccee ay aaya yu leer ci yonent bi ay nit ñëw naan waat naa ne fii yàlla musique la wax loolu xeetu yëpp nit ñi la yëpp yàlla gu mat sëkk la loolu te dama ne lii défi la yii ma fi lim nii yëpp képp ku gëm ne benn da cee xaraam benn laa benn dina dund ba dee du mës a indi benn aaya bu ciy xaraamal lenn amul ça n'existe pas kon yaakaar naa lii leer na kon ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum